asalaamaaleykum mbokk yi safo sitaan GTV 72 dal leen ak jàmm foofee ci département Guédiawaye ca commune Wakhinane Nimzatt quartier Darou Khan foofee kat ci école ba ñii di njiital école ba ki seen i partenaires yooyu fas yéene nañu def ak ñoom ay enquêtes waxtaan ak xale yi laaj leen ci wàllu impôt ay question yu am solo pour xale yi mën ci tontu gën a ñaaxaat xale yi ci wàllum njàng loole nag duñ def lu dul teewlu kàddu yoo fa jot xuusee ci micro Gora Sall ma ñu fa teewal. sama mbokk spectateurs yi yéen a ngi seen télévision Darou Khan Seck kaay leen seetaan si émission bu rëy bii muy tudd avis d'expert balaa ma leen di jox sama expert bi xaaral ma won leen situation. Attendez. Mais que voulez-vous? Avec qui et quand? Avec vous. Quel moyen? La bonne. Quelle démarche? Le théâtre. Pourquoi le théâtre? Le théâtre est une arme parmi les autres armes dont peuvent se disposer les peuples pour s'exprimer et se développer. Oui, dans le contexte africain, le théâtre pour le développement est porteur d'un message relatif à la vie quotidienne. Par exemple, le civisme fiscal. tubaab du nit de. la ilaha illallah. oto bu jaaxaan di daw nit bi doxee bopp. tubaab du nit. ay looy. yéen a ngi oto bu jaaxaan bay daw wala nit bi doxee bopp. lii la la. yéen a ngay jëndoo journal bi di. ba nga dëgg de. mbind gu mag bu war a seen ci kaw waaye daal tey moom si suuf laa ko seen. jërëjëf. waaye yow yaa ngi fay impôt. man déedéet. lu tax dama ko xamul. xamoo luy impôt. déedéet. impôt mooy xaalis boo xamante ni ñun citoyen ñoo ko war a dajale dem jox ko état. yow état ñun joxuñu ñun ñu leen di jox yow xaalis boobu ñoom suñu ko jëlee ñoom lan lañ koy doy. gis nga xaalis boobu yëpp nii dajale si leen tabaxee ay école di si fay policiers yi di si fay maîtres yi ak militaires yi tamit. kon de kon impôt am na njariñ bis na ki tey dinaa commencé fay impôt képp ku ma romb marché dinaa la wax ngay fay impôt man daal ay temps te nañu fi indi ay kayit ma jox ko xale yi ñu koy booyalee jërëjëf. saa waa ji yow booy fay impôt yow fayal mais man fayuma. ñu doon doo ko fay ndax dama xaa amul. dangaa war a fay impôt. mais yow lu si sa yoon. parce que man jàngalekat laa boo fayul impôt duñu fay suñu mbokku policiers yi te bu ñu fay grève bi day bëri te grève bi bu ñu bëri élèves bi duñ jàng te élèves bi buñ jàng duñu am niveau bu baax. wax nga dëgg yow mii yaa dëgg ñun citoyen dañoo war di fay impôt ceeb yeeg suukar yi diwlin yii ñu naan dafa cher suñu liggéey ñu wàññi ko da ngeen di fay impôt marché yii ngeen naan dafa xat suñu liggéey ñu yokk ko da ngeen di fay impôt hôpital yii ngeen naan fay dafa cher suñu liggéey ñu wàññi ko da ngeen di fay impôt. rax ci dolli tali yii ngeen gis ñu koy defar si xaalis impôt bi lañ koy jëlee hôpital yii ngeen gis ñu koy defar si xaalis impôt bi lañ koy jëlee aéroport yii ngeen gis ñu koy defar si xaalis impôt bi lañ koy jëlee même stade bu ñu tuddee sunu maam Abdoulaye Wade si xaalis impôt bi lañ koy jëlee. waaw kay. comme kay impôt am na njariñ. naa marché dara naa fay chaque jour juuti yi impôt la OVP yi tamit yi lay dagal carte ngay dem tamit trésor di ko fay impôt la ak yeneen li fi xale yi développé am na solo trop moo tax ma ne man mii tamit ni ma ne parent la moo gën ko wax sama mbokk parent d'élèves bi ñu koy fay parce que du nekk lu état di jëlee def ci poosam mais boo xoolee lu bari lu couvrir dëkk bi yu bari ñuy gis yoo xam ne def foo boppam état mooy volonté wu def ko impôt moo koy waral moo tax loolu di am kon fay ko devoir la ci bépp citoyen ñu baal ñu wax. ci xaalis impôt lañ ko defee kon impôt devoir la ci bépp citoyen bu koy fay ndax dañuy wax ne avant de réclamer ses droits il faut que nga matale suñu devoir kon jërëjëf xale yi kontaan nañ ci yéen taxawaay bi rafet na jërëjëf mën ngeen. dañu xultu ne amuñu lii defaluñu lii kiiwuñu lii mais ñun li ñu war a def loolu il faut ñu xool ko Sénégal dañuy faral di wax démb rek école bi ñu demoon xale yi ñu koy wax citoyen lañ ci wàllu politique citoyen lañ ci wàllu jàng mais fi ñu des mooy citoyen au service du développement man en tant que citoyen lan mooy sama cër bu ma bëggee réew mi jëm kanam foofu la manqué te foofu la ñu war a waxtaan ñu ñëpp ñu xoolante démb rek maa ngi koy wax amul benn citoyen sénégalais bu mën a wax ne impôt amul lu ma njëriñ amul. yow yaa amul sa gis-gis mooy gàtt ba tax nga gisee noonu parce que boo la jàpp ne yow njëriñ mooy li nga def sa poos
bu la neexee nga ne impôt amuloo njëriñ parce que impôt experts yi ñu ngi nii xam nañ ko du loo xam ne damay joxe pour mu ñëwaat ci man buñ na tey ñun ñëpp joxe état bi mooy xool fan la priorité yi nekk mu def ko fa. impôt lay jógee ci nit ñi lay jógee ak ci entreprise loolu nag lu am solo la dégg ngeen mois bi passé ñu voté budget Sénégal pour année 2024 ñuy wax ay presque 6 000 7 000 milliards loolu du xaalis bu fa nekk xaalis bu ñuy wuti la parce que nit ñi dañuy cotiser di verser ndànk-ndànk ba karaa muy mat loolu nag noonu il faut que nit ñi xam ne budget boobu ñuy voté assemblée nationale du xaalis bu teew bu fa nekk xaalis la boo nga xam ne ay prévision la dañuy xayma ne réew mi war naa mën a génn ci recette ci loolu nag la ñuy def planification xool li ñuy war a mën a liggéey ci at bi lii ñu ne mu ngi dem ci salaire yi lii mu ngi jëm ci santé bi boo xoolee ministère bu nekk day jaar ñu wotal le budget ñi am 200 milliards ñi am 100 milliards ñi am 300 milliards maanaam ñu séddale ko bu ko defee ku ci nekk domaine bi nga nekk nga mën a def say activité fay ci say travailleurs def ci say investissement donc lu xaalis bi gën a mën a bari investissement yi gën a mën a bari soxla yi nit ñi ñu mën ci taxaw pour mën a satisfaire nit ñi seen i jafe-jafe donc bëggoon naa avant bon après danañ delluwaat ci impôt gi yëpp na lañ koy fay ak yooyu yëpp ñu tontu rek ci question yi ki njëkk wax mu ngi wax ci impôt kër yi maanaam mooy li ñuy wax foncier bâti ak tom foncier bâti mooy képp ko am bâtiment fii ci Sénégal bu ñu paree jël Guédiawaye bu ñu ko jël impôt boobu commune Guédiawaye moo ko moom donc dañ koy dugal ci budget commune Guédiawaye pour mu mën a dox ay mission am day ànd ak li ñuy wax tom taxe dans les des ordures ménagères mooy camion boobu ngeen di gis muy ramasser mbalit bi loolu impôt bu ñuy wax foncier bâti ak tom lay nekk mu ngi am ba léegi mu ngi am chaque année mu ngi am yaakaar naa ne gis ngeen ren ay agents ñëw ci seen i kër laaj ay information je crois que Guédiawaye en tout cas waxi naan fii kër yëpp def nañ ko mooy ñi yor ay genre portable yooyu ñëw nañ ci kër yi laaj ay information wax kan moom kër gi laaj kan moom kër gi nan la bindoo ñu jël information yëpp envoyé ko loolu bu ñu paree bu ñu ko exploité dina am avertissement buy ñëw boo xam ne ñu ne la temps nga war a fay léegi loolu impôt boobu boo xasee ba génne chaque at dafay génne bu génnee nag du génne si ñun trésor lay génne trésor beneen administration la ñoom ñoo ko war a jotale ñu ko moom waaye aussi citoyen war na am réflexe ne man puisque génn na ren bu déwénee du ma xaar damay dem trésor récupérer suma avertissement après dem commencé fay bu mu mat donc impôt boobu moo su fi jóg ba léegi ñu ngi recensé ba léegi ñu ngi yokk moom la ñuy wax élargissement de l'assiette moom la ñuy wax yaatal natt bi def naa dégg ngeen ko donc laalaguñu fépp matalaguñu fépp waaye chaque année ñu ngi yokk parce que li tax mënuñu laal ñëpp problème personnel la ak problème maanaam ressources humaines mais bés bu yàlla sàkk ñu ngi def du recensement di wàcc ci terrain bi pour que communes yi ak état bi mën a am seen budget normalement donc ku si bosam daan génne jàppal ne chaque année dafay génne parce que kenn génnew ko boo ko gisul tamit demal trésor nga laaj ko ñu jox la ko ku si mos a am kayit bu verte boobu boo toogee lu yàgg gisuloo ko xamal ne say bor a ngi gën a bëri trésor parce que kenn du ko dindi loolu la ñuy wax tacite reconduction maanaam at bu nekk impôt bi day génnaat at bu nekk day génnaat boo ko jëliwul bor la bu fa nekk da ngay xëy suba rek ñu rappel la yëpp ne la kaay fay ko te loolu coono lay andi boo xisee ba génn rek xamal ne dootul dañ chaque année dana génne donc ku ci mas a jot benn mooy kayitu kër yooyu chaque année na nga dem récupérer ko mois de avril mai demal nga laaj sa bos nga dem fay ko trésor boo ko deful xamal ne say bor gi gën a bari foofu loolu tey waa trésor tôt ou tard dana la ko laaj donc loolu mooy impôt kër yi
mook Top ñooy ànd comme ni ko sëñ bi laajee léegi. waaw SAR mooy taxe d'enlèvement des ordures ménagères loolu chaque année chaque jour camion yaa ngi wër di ramasser ordures yi loolu dañ koy boole ak impôt kër gi ñoom ñaar ñooy ànd. léegi dafa laaj question sur la TVA waaw TVA moom amul différence ak impôt TVA impôt la dafa am ay xeetu impôt yu bari bu ci nekk ak ni muy tudd ak njariñam am na impôt retenir la source mooy bii monsieur Mbodj wax léegi enseignants yi xam nañ ko boo amee salaire état bi daf lay am impôt bu muy dagg à la source du xaar bu fin de mois bu lay fay da koy daggaale jël ko loolu beneen xeetu impôt la retenir la source sur les salaires am na impôt yoo xam ne da ngay liggéey ba at bi jeex mooy nga déclarer sa bénéfice muy impôt sur les sociétés sur le revenu maanaam sa am-am sa koom ni mu toll bénéfice bi nga am ñu am si benn pourcentage boo xam ne dañ koy jël boobu beneen xeetu impôt la am na impôt boo xam ne revenu foncier la maanaam boo amee kër di ko loué am boo déclaré am na impôt boo war a fay donc façon impôt yi dafa bari kenn mënu ko li fi bari na mat peut-être sax mat na ñaar fukk donc li ñuy fay yëpp ay xeeti impôt la TVA nag comme ni nga ko waxee képp kuy dunde yaa ngi koy fay boo jëndee dara impôt boo xam ne la boo koy fay doo ko sentir maanaam da ngay ñëw ñu ne la lii 500 francs lay jar nga jënd dem sa yoon fekk ne def nañ si bénéfice bi marge la ñuy wax impôt valeur ajoutée maanaam benn montant bu ñu yokk ci li ñu ko defar def ci taux 18% nga fayaale ko moom la ñuy wax impôt indolore maanaam boo koy fay doo ko sant. loolu mooy da ngeen ñoo nelawal rek. voilà boobu mu ngi doon. da ngeen ñoo nelawal. waaw mu ngi doon yokku ko ci marchandise yi. voilà buñ ko jëndee rek fay nañu impôt. voilà loolu mooy TVA. voilà waaw. léegi donc noonu lañ ni ñu ko defee noonu si njëg bi noonu lañ ko defee tamit si facture ndox bi ak si facture courant bi mais facture ndox bi dafa am tranche sociale tranche sociale bi 20 mètres cubes 20 mètres kii la mètre cube waaw boo ko dépassé wul doo am TVA mais bu ko dépassé TVA bi day commencé dugg donc tranche sociale bi boo consommé lu sa consommation gën a bari nga commencé fay TVA mais bu sa consommation néewee bokkuloo si ñuy fay TVA. ci ndox mi. waaw ci ndox mi. voilà waaw mais yeneen factures yi courant beeg yooyu TVA bi ñu ngi koy calculer si ni nga ko war a fay 18% bu ko defee léegi loolu Senelec da koy collecté mais après da koy versé waat état donc loolu mooy TVA. TVA la impôt la boo xam ne dañ ko saraxal ci biir njëg bi. nga koy fay te doo ko sentir donc képp kuy dund du produit yëpp nag ñooy fay TVA. parce que bu doon loolu dafay metti denrée de première nécessité yi nga xam ne nit ñi dañ koy jëfandikoo seen i kër lu mel ni ceeb ak yeneen denrée yi ñuy utiliser ci kër yi xam ne nit ñi dañ koy consommer lu bari loolu du am TVA parce que état bi dafa am politique aussi bu mu war a mëne pour que prix yi bañ a yéeg parce que du lu jot rek ñu def ci impôt boobaa nit ñi duñu ko attat moo tax nag yenn impôt yi dañ leen di exonérer wala ñu exempté leen loolu du am TVA donc du produit yëpp ñooy am TVA. ci TVA bi donc je crois que loolu mooy woon question yi ma bàyyi. dina nekk TVA mais ba tey dafa métti parce que bépp parent boo xamante ni yaa ngi xëy suuf joxe dépense métti na ci yow yaa ngi xëy di fay facture ndox wala di fay facture courant métti na ci yow war nañ xoolaat aussi loolu surtout ci affaire hôpital yeeg médicament man xëy day nekk hôpital de l'État mais tey boo fa demee boo yortee xaalis doo fa dem boo yortee xaalis sa malade day dee. loolu ngay wax noonu kuréel boobu ngay wax am na moom la ñuy wax commission sur la fiscalité locale commission fiscalité locale mag monsieur Diop mii Guédiawaye cellules yi fi ne yëpp ñoo leen installé donc dem nañ ci maire yi man maa ñëwoon maire yi Wakhinane fii ak l' ensemble des délégués seen président monsieur Kénémé ah donc def nañ ko Golf Sud def nañ ko Ndiarème Limamoulaye def nañ ko mairie de ville ñoom ñëpp installé nañ leen seen commission de fiscalité locale commission boobu njëriñam mooy
ñu nekk relais ci population bi li impôt bëgg a def ci recensement ak li ñu war a jàll ci message mu jaar ci chef de délégué de quartier yooyu groupement de famille association yi ñëpp ku ci nekk joxe ci sa contribution mais am nga dajale nit moo yombul. waaw jërëjëf waaw maanaam sunu jotaay bi tey fii li ñu fi tax a jóg doon ci cadre lu ñuy wax programme yaatal bu DGID ñu teewaloon fi donc DGID ak kilifa yëpp ba ci directeur général des impôts ak chef de centre yeeg ñoom ñëpp wax dëgg yàlla li ñu gis xale yi wone dal na xel donc te yaakaar nañ pour répondre à sa question bi que donc wax dëgg message bi jàll na parce que xale yi li leen seen maître yi jàngal di civisme fiscal bi muy leen wax lan mooy l'impôt di leen wax l'impôt lan mooy njëriñam di leen wax nan la ñu war a fayee l'impôt ak yooyu yëpp xale yi ci sketch bu ñu fi présenté wone nañ ko donc ñu yaakaar ne donc message bi dugg na te xale xam nga vecteur la xale mën na yóbbu affaire bi fu ne message boobu loolu yaakaar la beneen bi mooy que ni xale ñoom ñooy ëllëgu réew mi ñun réew mu ñu mën a am bëgg a am ëllëg ci xale yi lañ ko yaakaaree bu ñu demee ba xale yi tey jii wàllu lempo ñoom ñu koy wone nii sketch ko xam lan mooy njëriñam ñu koy joué nii ñun am nañ yaakaar ni trop ni message bi wax dëgg yàlla yegg na xanaa kay di wax ni xam nga ci wàllu xam-xam dafa am niveau bu gën a tuuti bu ñuy wax connaissance bon xaw ma tubaab bi cognitif lañ koy wax maanaam doo xam rek tee ko xam nga mën nga xam lan mooy lempo xam lan mooy njëriñam mais soo yamee foofu rek loolu du am njëriñ li am njëriñ mooy nga jëfee ko nasaraan bi naan ko xaw ma psychomoteur ak socio affectif di ko jëfee loolu la ñuy ñaan xale yi màggaale ko di ko jëfee nga xam ne réew mi dina ci mën a jëriñu Sénégal jëm ca kanam. li ma lay ñaaxaat xale yi mooy comme ni ma ko waxee ci njëlbeen rek damay delluwaat si ne ñu doon ay exemple doon ay citoyen de demain parce que ñoom ñooy sunu yaakaar ñun sunu wàll presque wéy na boo gisee programme bi ñu indi ko fii ci l'école primaire bi dafa am lu tax. parce que xale yi comme ni ma ko waxee mooy ñooy yaakaaru suba donc ñoom lu ñu leen di ñaan mooy lii ñu jël fii muy affaire lempo nañu ko jàpp mu nekk loo xam ne pas-pas lay doon ci ñoom ñu màggaale ko te seen njariñ lay doon parce que lempo du njëriñu réew mi la mais seen njariñ la parce que dina tax ñoom demee ñu nekk ci Sénégal boo xam ne day am koom-koom bu mat boo xam ne ñoom danañ ci mën a jëriñu mën a am liggéey mën ci gis seen bopp ci gàttal daal loolu laa koy waxee bàyyi sama